toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Aouzu billahi minash shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Man maa ngi tudd Aïssatou Camara ñu gën maa xam ci Néné Gallé. waaw yàlla jox ma fii ma nekk fii présidente ndeyu daara yi. dañuy sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba ñu yàlla defee ay doomu aadama yu juddu ci diine lislaam ñu yar ñu ci yaru lislaam yàlla xiirtal ñu ci lislaam ñu nekk ci biir daara yi di gis suñuy doom suñuy sëj ñi ñuy jàngee alxuraan macha allah ñi ci ëpp nag ñenn ñi di dox di yalwaani yàlla dogal di ñuy wax ne doomu aadama la nga xam ne day jur njëriñ boo ko gisee dee ca topp yàlla dogal ñuy dem Sénico di fekkee ji ay concours alxuraan ñu di ko def di fa dem di yóbbu suñuy daara macha allah ren jii sax amoon nañu ay ndongo yu bokk ca concours ba mais yàlla dogal rek ne jàlluñu mais ñi ngi am yaakaar bu baax a baax a baax a baax ci nii ñu gisee lii ci suñu ginnaaw nii ne dinañ am mi international sax am nañ ko fii yaakaar ci Grand Dakar. ci biir loolu macha allah ñu ànd si ñun ndey daara yi di ñëw ci daara yi ñu taxaw ci ba taxawal suñu association des écoles coraniques de Grand Dakar bi ñu taxawalee association des écoles coraniques de Grand Dakar ay doomu aadama bu ñuy toog léeg-léeg dañuy daje di waxtaan weer wu ne dañuy daje di waxtaan. ñuy dem ci biir waxtaan woowu ñu dem ba bés ñu ne ñun ñii tey duñu def ñun tey ñooy organiser ñun tamit concours alxuraan ndax tey au niveau de Grand Dakar bu ñu fi organiser concours alxuraan doomu aadama yëpp teg ci seen bët gis xale yi li ñuy jàng dina indi xemmemteem ku yóbbul woon sa doom ci alxuraan di nga ko fa yóbbu boo macha moo indi tey concours bi yàlla dimbali ñu bët concours bi taxaw sëriñu daara yi. ndeyu daara yi ñëpp ànd ci ak ndongal daara yi ñu ànd si tey ji ba taxawal concours bi. pour le 15 ñu ngi woo Grand Dakar yemuñu ci Grand Dakar ñu ne jullit da ngay woo jullit yëpp ñu ngi woo jullitu Sénégal yëpp fu ci waaj nekk rawatina jullit ci biir àddina yëpp ñu ngi bëgg ñu wuyu si ñu fii ci Grand Dakar gox bi ñu taxawal fekk suñu 15 bi ndax 15 bi liñ ci nam ma def. ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nañ ci yàlla taxaw fas yéene ne xale yi nga xam ne ñoo jàng fii ba féete kanam ñu sargal leen fas ni neen def appel ci population bi ak ñi fi nekk ak waa bitim réew ñëpp ñu def appellation si ñoom ñu ñëw dimbale daara yi ndax daara yi kat xale yi dinañ soxla mbubb xale yi soxla nañ dal xale yi dinañ lekk xale yi dinañ naan te am na ci ñoo xam ne dañ koy yelwaan suñu xëyee bu ñu xëyee dañuy dem yelwaani ñëw lekk doogu mën a jàng ndax doom yi suñuy doom lañu bu ñu ñëwee ba fii di fi jàng si alxuraan alhamdulilahi rabbi alamin la waa Grand Dakar war a wax ndax kat am na ñu yàlla di xool ci xale yii ndax yàlla léeg-léeg dina bëgg a wàcce suñu kaw dara xale yii di jàng alxuraan ñooñu ciy muccal si ñoom lay xool ba muccal ñu si. man maa ngi sargal maa ngi ciy jiital nag. Première autorité bi nga xam ne moo nekk fii premier magistrat bi nekk fii Grand Dakar muy monsieur Jean-Baptiste Diouf le maire macha allah ñu ngi koy jaajëfal lu bëree bëri du tey rek la ñu jàppale nag saay bu ñuy dem alxuraan concours ci moom la ñuy jubal mu dindi ndimbalam jox ñu démb macha allah jox nañu ndimbal lu rëy nee ñu lii. maa ko dindi def ko ci te bés bi ci fas yéene cee teew parce que ñu bokk na ci nga xam ne ñoom lañ ko bàyyale mu teew ci fi moo ko nu mu teeti xaadimul xuraan Abdoulaye Dia macha allah yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëg ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu taxaw ci it di woo première yaayu daara officielle bu Grand Dakar nga xam ne ci jamonoy Abdou Diouf lañ ko fi sampoon yaayu daara ci barkay kooku laa duggee ci ndeyu daara macha allah mu dem ba mënatul ñu toog ndey daara yi ñu ànd ñun continuer liggéey bi mu fi doon liggéey Penda Boy Adja Penda Boy macha allah ñu ngi koy jaajëfal Mouhamed Taha Niang ñu ngi koy jaajëfal duñ ci fàtte nag imam Omar Ndiaye seen taxawaay rafet na kenn toogul Omar Ndiaye Taha ndeyu daara yi
du guddi du bëccëg ndogu léeg-léeg ci mbedd mi la ñuy fekk macha allah lépp nag ci journée yii rek incha allah ñii ñaan rek sunu borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaa ñu mën a jël nii yàlla na la yàlla yokk ba nga yëg ko ci barke baatu laa ilaaha illallah. Oustaz Omar dafa am lu muy saxal tuuti sama dafa am waxam boo xam ne dama ko jàpp nee na alxuraan day fay alxuraan day fayu yàlla nañu yàlla boole ci ñi alxuraan di fay. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi tudd Soxna Ndeye Abi Ndiaye ñu ma gën a xam ci Abi Ndiaye man maay secrétaire général bu association des écoles coraniques de Grand Dakar ak ndeyu daara yi man maay seen secrétaire général. waaw initiative bu rafet la parce que comme c'est la première fois première édition la wax dëgg yàlla nit ki soo bëggee dem ci kaw international ak national yëpp da ngay jëkkee ci sa gox ba pare quartier bi ngay jëkkee commune bi ngay jëkkee ba pare nga mën a yéeg nag parce que bii phase test la waaw dañu tàggat suñuy taalibe yi ngir ëllëg ñu mën a bokk ci kii yu mag yi mu mel ni Sénico ak beneen waaw différence barewul parce que mun naa wax ni bàjjenu gox yi ay ndeyu daara lañu ndeyu daara yi ay bàjjenu gox lañu ndax ku ci nekk sa mission dafa xaw a niroo te et puis dafa niroo waaw ndax dañuy jàppale population bi jàppale askan bi ci bépp fànn kon ñoom ñoo yem mission ñoom ñoo yem rôle ñoom ñoo yem daal ci lépp daal. waaw ñu ngi woo ñëpp daal bàyyi ñu kenn képp koo xam ne jullit nga même soo dul jullit sax ñu ngi lay woo ndax ñun ñëpp benn lañu askan bi la ñuy woo kon askan boobu nag mooy askanu Grand Dakar bàyyi ñu benn couche ñëpp la ñu woo autorité ñëpp daal koo xam ne rek yaa ngi dëkk Grand Dakar wala nga cosaanoo Grand Dakar nekk biti réew sax ñu ngi lay woo ci bés bi waaw parce que xel du doy te et puis nit ki sooy kii da nga yaatal ndax yaatal moom moo tax ñu nekk ay ndey daara waaw yaatal boobu nag moo indi lii tey kon tey suñu defee tey le 12 suba ñu defaat bu mel nii ñu segg ñi nga xam ne ñoom ñoo mérité kii yi ñëpp ko mérité mais nit ki sooy def concours dina am ñoo xam ne ñooy génn ñooy fël ñooñu fël nag samedi le 15 ci esplanade Jumaay El Mansour fa lañ leen di joxe seeni neexal waaw su ko defee xale yëpp toog nag di xool ci ñoom ngir ëllëg ndax royuwaay la ñuy doon. waaw li ñuy jëkk remercier mooy le premier magistrat de la commune de Grand Dakar ndax dafa def ci daara yi def na ci lu bare def ci jàkk yi def ci imam yi def ci délégué yi def ci yaayu daara yi kon kooku comme moom moo fi nekk moom la fi yàlla teg te mu def loolu kon dañ koy remercier di ko sargal bu baax a baax ndax moom moo def loo xam ni wax dëgg yàlla ñëpp teg nañ seen bët waaw il faut ñu wax ko nag il faut ñu wax ko waaw di remercier itam ñi nga xam ni ay autorité la ñu fii mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci conseil municipal wala ñu nekk ay bàjjanu gox wala ñu nekk yaayu daara yoo xam ne dañ leen remarqué comme nee na li mu wax ni ay pend booy ak ñeneen ñoo xam ni yàgg nañu def ci daara yi yàgg nañu dimbale daara yi ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di remercier ñu ngi remercier itam suñu oustaz Omar Ndiaye ndax moom moo fi nekk moom moo ànd ak imam Ndaw ñoom ñaar ñoo fi nekk jiite fii ci jàkk ji kon ñooñ tam ñu jara sargal lañu wax dëgg yàlla ndax suñu yaatul woon kon du ñu ñëw fii di kii ndax fii mooy siège bi waaw fii mooy siège bi kon suñu yaatul woon kon du ñu am fu ñu nekk peut-être dañu am sax fu ñu nekk mais nii ñu am nii macha allah dañ leen koy gërëmee bu baax di gërëm nag oustaz Taha suñu président moom itam macha allah waaw liggéey na ci liggéey mucc ayib di gërëm nag yaayu daara yi mais jaarale ko ci présidente waaw amul benn yaayu daara bu toog ñëpp liggéey sëriñu daara itam noonu mais dañuy jaajëfal yaayu daara yi parce que ñoom tam sonn nañu boobu ba léegi ñu ngi sur le terrain di dugg di génn di joxe ay carte di ko jox seeni nit kon ñooñu jar nañoo gërëm yàlla leen. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi tudd Ndeye Touré ñu ma Fatmata Touré ñu gën ma xamee surtout Ndeye Touré maay commissaire au compte ci association bi dañuy sant yàlla dañuy ñaan yàlla mu gën a law ndax première édition la te xalaatuñu woon ne sax dina demee nii mais ñi ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla mu yokk rek
ndongo daara ñu góorgóorlu rek dañoo bëgg xam ne Grand Dakar li Sénégal mën ñun loolu la ñuy jéem ba ñu mën ko tey bu ñu joxee lu tuuti bëgg nañu bu ëllëgee ñu joxe lu rëy a rëy incha allah rabbi. maanaam xale yi bi ñuy tari ba pare yaay daara yi nekk benn may woo yaay daara yëpp na ñëpp nekk yaay daara na ñëpp nekk yaay daara bëggatuñu Grand Dakar benn taalibe di taxawaalu bëgg nañu yaay daara bu nekk am benn taalibe moom lañu bëgg parce que koo nekkal sa biir kër boo yoree doom sa biir kër war nga mën a yor taalibe te taalibe dafa xaw a tumuranke te bëgguñu mu tumuranke ci Grand Dakar le 15 bi ñu ngi woo ñëpp esplanade El Mansour ñu ngi woo ñëpp te ñu ngi gërëm tamit sama imam Mouhamed Lamine Ndiaye mooy sama imam El Mansour ñu ngi koy gërëm bu baax siège bi fa la njëkkoon nekk avant muy ñëw fii mais yaatal nañu ci lépp nag yaatal nañu ci lépp teg nañu ci yoon ba loolu moo indi lii parce que ay ñett la ñu woon ba mu yàgg te ñun utuñu ci loolu yàlla rek la ñuy wut utuñu ci dara ngërëmu yàlla rek lañ soxla te ñu ngi woo ñëpp di leen wax ne nag am na tamit benn ñu ngi siy ñaan ay don pour taalibe yi parce que sedd baa ngi ñëw bëgguñu benn xale nekk yi taxawaalu bëgg nañu ay yére dàll mais na nekk yëre yu baax looy joxe loo dul sol bu ko mayee loolu lañ bëgg loo dul jox sa doom bu ko jox doomu jàmbur loolu la ñuy ñaan yàlla. ñu ngi remercier ñëpp doon comme ni ko secrétaire waxee ak présidente ñu ngi koy njëkk ci monsieur le maire di ko gërëm bu baax di ko sant bu baax a baax man moom dama am ku may gërëm te duma ko bàyyee gërëm mooy Mohamed Ka parce que dafa am loo xam ne nit ki bu la ràññee ci benn affaire ngay liggéey ci jàkka mu ràññee ci benn affaire il faut nga remercier ba nit ñi xam ka kooku dama koy remercier bu baax a baax parce que sagal na ma bu baax a baax ci yaay daara yi dama koy sant bu baax a baax di ko ñaanal lu wér bu baax a baax ba lii musumu yàlla mottali ko incha allah rabbi incha allah. Référence TV, la chaîne de l'innovation.